أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi yeesal sunu jébbal ak sunu taalube ak sunu cofeel ak sunu mbëggeel ci Maulana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuuba xaadim rasul. di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen. ma am nag leeral gu ma bëgg a leeral tuuti rek, xam naa du gudd sax, ndax xam-xam surtout boo xamee dafa laal ci wàllu xilmul fëlëk dafa xaw a raj ji ba nit ki mën na cee jaawale yoo xam ne dañuy jegewaate te bokkunu. ma bëgg a leeral nag diggante jant bi, lenn ci diggante jant bi ak weer wi ak suuf si, te mu jëm ci wàllu séntu weer. ndax ñu bari léeg-léeg ba ci tubaab bi sax daf leen di dal. ñu war a séntu weer wi, benn planète wala benn étoile traversé diggante fi jant bi so ak weer wi, bàyyi fi benn jeexit, maanaam ay tere yu ruus, ñu jàpp ne loolu war naa mën a tax weer wi du feeñ. te fekk na déedéet, maanaam amul benn planète wala benn bidiw bu mën a tee weer wi feeñ bu dul jant bi ak suuf si. jant bi rek wala suuf si rek ñoom ñoo mën a tee weer wi feeñ ci buñ koy séentu. waaye tey séentu bu njëkk, bidiw bu mën a traversé jant bi, planète bu mën a traversé jant bi, xonq bu fi mën a ba, loolu terewul weer wi feeñ. weer wi jant bi rek moo koy teree feeñ, képp moo mën a tax weer wi du feeñ, mais du beneen planète, du beneen bidiw. kon ñi ciy faral di wax tamit léeg-léeg bu ñu séentu weer wi nañ koy bàyyi xel. amul benn bidiw wala benn, ndax diggante jant bi ak weer wi ak suuf si seeni cercle benn planète du fi dox, benn planète du fi dox, benn étoile du fi dox. moo tax léeg-léeg bu ñu séntu nga dégg ku naan weer wi tey du mën a feeñ ndax dafa am benn bidiw bu traversé jant bi mu fi bàyyi benn lumière bu rouge wala bu xonq, wala am na benn kii bu ko traversé moo tax weer wi du mën a feeñ. ndax déedéet, safax sa képp bi nga xam ne moo am la relation entre jant bi solaire bi ak lune bi mooy weer wi ak la terre bi suuf si ñu dëkkee, yooyu képp moo mën a tere bu ñu séntu weer du feeñ. waaye amul benn planète, du niyax, du muzannabaat, du kawkab, du najmu. waaw benn coupé muy planète bu mën a tee weer feeñ amul. benn bitiw muy najmu bu mën a tee weer feeñ amut. asamsu wal xamaru bi xosbaanin. waaw samsu wal xamaru ghaibayn. la samsu yanbaqi laha an tudrika al xamara wala laylu saabiqu nahaar. weer wi moo not jant bi. waaw ni ki bëccëg gi ni mu note guddi gi, te loolu lépp yaa ngi koy jàng nag ci alquran. an tudrika al xamara mooy weer yi dafa jiitu jant bi, dox diggante jant bi ak suuf si.
bëccëg gi dafa jiitu guddi gi bëccëg day am ba pare guddi door a ñëw weer wi day dikki ba pare jant bi door cee topp bu ci nekk nag kullun fii falakin yasbaxuuna xam naa maa ngi jéggalu ci dog waxtaan wi dañoo am ay gan incha allah waaye danañ ko mottali bu soobee sunu borom waaye ñu xam ne weer wi buñ koy seen lu koy teree feeñ ci suuf si dong la mën a aju wala jant bi waaye aju ci benn planète bu ko mën a traversé planète boobu lu mu am degré bu ci ay ruus yu muy bàyyi ci sowu jant bi wala bidiw bu koy def loolu tëriwut a feeñ weer wi moo tax ca weeri koor wa ak yenn weer yi chaque jour lenn ci astronomie yi nga xam ne dañuy topp rek wàllu science bi nii rek mu jarul de science van bii nga xam ne moom la tubaab yi topp rek boo gisee waxtu wu ne ñuy daanu waa météo ak ñoom ñëpp léeg-léeg ñu am ay problème gis nga nature bii nit da koy comprendre pratiquement mais du tawar yi nii rek waaw ñi ngi jégul nag ci dog waxtaan wi dañoo am ay gan incha allah danañ ko mottali wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu